président salaamaaleykum. waaw comme da ngeen a jaaxle nag te ba pare gars yi lay jaaxle nga wax leen luy dindi jaaxle. nga julli ndox moo koy fondement mooy ndox mi ngay jàppee dana dem ba nekk ñeenti ràkka waaye bu ñu demee sax ba ñeenti ràkka yi jeex ñaari sujjóot yu mujj yi jeex ngelaw a koy yàq ngelawal moo koy yàq walla waaw bu ngelawal amee nag jàppaat julliwaat gars yi nag lu ñu wax ñu ne déedéet nañ julliwaat rek jarul jàppaat téere yi ne déedéet ndox a koy defar ngelaw a koy yàq ngelaw li mu tuutee da koy yàq kon jàppaat julliwaat lan mooy jàppaat julliwaat parrainage aat constitutionnelaat ba mu lépp am parce que am na ñu génn te waruñoo génn te yàlla wax na ci alquran ne fii samuumin wa xamimin wa zillin min yaxmumin laa baaridin wala karimin bu ci karim ba bokkul du baax man nag ñaara ma tënk benn bi extrémisme ci laa juddu ci laa màgg ci laay dee bu ñu jaaree nii ma jaar nii man su fekkee ne da ngeen ma laaj date passation de service bi xam nga fu mu baax mars 2027 li tax ma wax ko goudron bu yàqoo duñ ko defaraat ci ñaari fan parce que diggante 2021 ak tey depuis mars 2021 ak tey ñu ngi yàq république yi di dëbb institution yi di saaga sëriñ si te gis ngeen bu ngeen sàgganee ba ñàkk ci dialogue bii ñun sëriñ si ñoo leen di àtte xaw ma tuwaale yi doonam tiwaawoonam Kaolack mais da ngeen di ñëw ñu àtte leen waaw ñun la sëñ bi le président doon wax ne am na force yu organisée pas nga am benn xalif général bu fukki xalif général wootee rek ne lii muy jeex kay loolu la de parce que yéen politique yi ba ngeen fi nekkee da ngeen ñëw box jàllale ñu fan ma ñu ñëw fu ma jaar gendarme ngeen ma du fii sama romb doom ñoo romb la oui monsieur le ministre xam nga yéen ñu bàyyi gannaaw ñun it mën nañ ko yor ndax Iran yor nañ ko ñu nga yor bombe nucléaire Maroc nga ko yor ñëpp ay sëriñ la ak i sërif li am solo nag mooy président yàqaluñ la réew mi lañ yàqal te réew mi da nga koo jox sa parole sa bakkan yaay premier soldat ma ne boo ñemewutoon a fetal kon Casamance ba tey mi ngi tàkk waaw parce que jo doon xeex yaa leen jox nga naay fital leen ñu ne ñëwewuñu leen fii nga ne dem leen fa am na yow sax da ngaa yoo dugg ci front bi te kenn xamu ko waaw am na waaw dama ne bu doon tukulóor ma leen màkki dogata xaamaay dogata waaw kon nag mbokk yi Seydina Aliyu dey ba waa ji ñëwee daf ko ameel bor fayu ko bañ ko ooyee tribunal dafa ñëw toog kon nag su fekkee ne am na ay ñun ñuy liggéey ci tribunal
buñ leen tuumaalee Abdou Mbow mën naa xam ndax daf leen di setalam daf leen di ñàkk a setal waaw bu leen setalee ñu ne ko Mbow noonu la ah bu leen setalul nag ku setul doo mën a atte xanaa lu raw loolu chauffeuru président bi képp chauffeur bi laa wax de léegi bu ñu gars yi filmé woon ko ñoo ne ji nga mi ngi nii waa ji di ko jox 1 million nee na ko dimbali pour mu ñëw nga jox ko audience ci saa si chauffeur bi dañ koy dàq dootul dawalal président wala waaw dem chauffeur moo mënta dawal bu setul wax wala nag koo xam ne boo attee c'est fini yëf yi daal réew mi jàmm ji nga xam ne moom lañ bëgg a yàq bëgg a profiter des périodes vides entre une passation de service et une prise de service c'est là où il y a le danger ji nga doom xam nga fu muy dee buy juddu fuy juddu ni nga koy génnee buñ ko génnee du baax rek du juddu wala du ngeew te bu ngeewul dara du baax affaire bi foofu la yëf yi nekk yow président Macky mën nga ma seede am nga fi fukki at ak ñaar benn yoon laa ma sa toog yow audience ci te Mohamed Dionne mi moo ko indi boobu ba léegi ñaarul te bu loolu noonu nga ne ma recevoir na nangam yoon te nit ñi foog nañ ne booy jàpp julli sax dag ma laaj ndax maa ngi jàpp te ñëw pour boo ma jotul te loolu amul te yow xam nga ndax man danga may jox daraam déet xam nga ko xam naa ko man sax maa daan joxe ah kay maa daan joxe mi ngi nii maa daan joxe man waxuma dara pour sama bopp waaye Sénégal gii man toog naa gouvernement États-Unis ooma ndaw suñuy wax jindaay ci département d'État ñu ne ma dañ lay nommer ambassadeur itinérant ma bañ Zalmay Khalil Zada poste bi ñu ko jox man bi ma bañee lañ ko jox waaw ku mën a am nekk ambassadeur itinérant Amérique ma ne ko non parce que Ablaye Wade vient de nommer il y a 2 semaines te du ma bàyyi Sénégal ngir Amérique président sama mbokk sëriñ sëpp ceeb lañ lay ñaan ak diw ak suukar ak tamaate ak jiw gerte ak engrais ak faju ak ordonnance ak aji màkka ak umra ak lu ñu gàmmoog lu ñu ziyaara est-ce que mos ngaa jot sama leetar musoo koo jot ndax man loolu dama koy jënd di ko joxe ah kay réew maa ñuy déglu te boo waxee ñu foog ne log a tax man log indiwu ma dialogue ma indi waaw kay kon nag moom maa ubbi reçu président xam nga yow lii sa problème am na ba ñuy xale tàngal buñ daan macc bu tudd forox neex billaahi forox neex la yàq forox neex xale yi loo wax rek forox neex jënd dafa neex buñ koy tàcc am te ko duñ bëgg mu jeex bu jeexee ñu bëgg beneen boo fi defuloon dara dañ leen monsieur le président au revoir au revoir moo gën a yomb lii yëpp booy see ñu xar ci suñu tànku bakkan ji nga fii àll bii fii lii nga fii def ñi la fi jutu buñ ko defoon doo ko fekk kon leneen nga fii def yow defal nga ba defal ñi ñëwagul defal nga 5 génération ci kanam mais man daal Alaaji Ibrahima sama mag ju baax ja wàllu yu waxam gannaaw lay des ba mu laajee ñu ne ko Macky dernier délai Sénégal mooy 25 de février 2024 mu ne nii tiin xool xaw ma nag fu mu doon xool fa mu yàgg mu ne déedéet date boobu ngeen wax du boobu fekk de waaye bu weesoo dana fekk ba tey Macky fi nekk président Macky man du ma la gis du ma la déey fii laa lay déey gis nga li defar réew mi mooy njëfi ñaar rek la maanaam benn kii inclusive nag ñaar rek mooy tax mu inclusive d'une part Macky Sall d'une autre part Sonko ñu wate Macky gagné ñu continuer